Sëñ Tuubaa la kon bàyyiwul kenn kuunu waaw googu waaw jamaa la mbokk ñëpp ko bokk bàyyiwul kenn nee na bëgg ngeen bëgg sëriñ bi nee na yàlla rek tax ndax sëriñ moo lay orienté di la digal lu baax di la tere aw sawaan Sëñ Tuubaa mi ngi dénkaane ci ab téeréem di wax ne bi an takuna mahabbatukum li cheikh mahabba xaalisa li wajhi llahi taala maa leen dégg bëgg ngeen bëgg sëriñ bi nga xam ne moo ngeen yaakaar te jébbalu ci moom na nekk mahabba xaalisa mag bëgg bu sell waaye bëgg ngeen yàlla tax Sëñ Tuubaa nee na dig naa taali bi nga xam daa bëgg sëriñ te yàlla tax li ma ko dig mooy aljanna laa ko dig fa inna man ahabba cheikhahu kadalik képp koo xam daa bëgg ab sëriñ te yàlla tax nee na aljanna laa ko dig waaye nag ku bëgg ab sëriñ te yàlla taxul nee na mboolem sëriñ yëpp di ci jëriñ wa man ahabba cheikhahu li gayri wajhi llahi fala yantafiu bihi wala bi gayrihi min jamii al-mashaayiq kon bépp sëriñ boo bëgg na nga ko bëgg te yàlla tax waaye Sëñ Tuubaa ne bëgg yàlla taxul nee na dig naa la sawara boo xam ne yaquuduha n-naas wal hijaara sawara boo xam ne matt moo koy xambu ak ay doj yàlla na ci Yàlla musal a'uuzu billah Yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ne daa bokk ci jikko yu baax yi ci jullit bi mu nekk ku dëggu moo xam ci wax la wala jëf ndax daa bokk ci jikko yu baax yi as-sidq te mag ñaar la leen mayoon lañu am lépp mooy ak dëggu daa bokk ci mutammimaati imaani yi wa mukammilaati islaami yi daa bokk ci mottali ak ngëm yàlla waaye daa bokk ci mottali islaamu nit ki te sunu Boroom subhaanahu wa taala taggal ñi nga xam ne ñooy way dëggal ci alxuraan tagg yu rëy waaye digle ay tiyaaba yu mag rijaalan sadaqu maa aahadu llaaha alayhi